Alright, jërëjëf ñu ñëw nak xool ki di Bakary Papa Gassama jamono bu nga xamé nak kata World Cup bi dina door lu gënta yaga namé rew wi Gambia qualifier tuñ waye jamono bi am nañ doomi Gambia bu nga xamé dina representer li di Gambia fu wusi bi li di am kata ba tara tay dinañ dem xool kan moy ki di Bakary ama Papa Gassama ban doomi Gambian la ci ban amam la nekké fu wusi bi li di wol ci map bi mom mi di Bakary ama Papa Gassama ñu gis na mu juddu on 10 February 1979 nek ay Gambian football ama refli ben tay papa mu door di nek FIFA refli in 2007 comme ni ko gisi ci xéti xibaar yi fofu ci biir li di bitim rew papa nak in 2007 gis nañ nek di Bakary Papa Gassama mo nek English Wikipedia page momi di Bakary Papa Gassama receive na more than 128,887 page view momi di Bakary ama Papa Gassama ben tay gis nañ lu dem ci 23 different languages ñu nga xamé tamit ñu ngi top ak di Bakary ama Papa Gassama ben tay mom mi di Bakary Papa Gassama ben tay xéti xibaar nak won nañ bokana si ñu gëna am popula si wall bi si wall ni di business passions mom mi di Bakary Papa Gassama si out of 7 hornet mom mi di Bakary Papa Gassama mu ngi tok ci 606 position bi fofu ci beur li di ama wall bi mom mi di Bakary ama Papa Gassama fi ci beur li di ama rewmi gis nañ ne mom mo nek juroomeni ben domi adama bu nga xamne mo gëna popular fi ci beur li di rewmi ama Gambia comme nuko kayti xibaari indi si wall of Wikipedia ben tay ñu hol ki di Bakary Papa Gassama si wall ni di ama page view Bakary Papa Gassama by language ben tay ñu dem holi ki di Bakary Papa Gassama French Wikipedia edition ñum nak wone nañ ne 103,693 view ñoko de topasi walu li di ama ñu nga xamne ñu ngay lakal li di French ben tay ñu hol li di Arab ñu nga xamne ñumit Arab lañuy wax ci rewi arab yi wax nañ ne Bakary Papa Gassama ñuko fay topa is 89,689 ñu nekk topa ki di Bakary Papa Gassama ci walu li di English moy manana ci anglais yi ma ñu nga xamne ñum ñoo colonize li di Gambia moy anglais English language bi won nañe 44,680 ñu nekk top ak di Bakary ama Papa Gassama kon nak jamono bi gis nañ ne mom mi di Bakary Papa Gassama lu xamne amna ko ci French bi jamono bi amna 82% ci walu li di French 11% in Arab ben tay 60% fofu ci bi li di ama English alright buñ joggé fofu tamit rek ñu dem xolé ki di Bakary ama Papa Gassama jamono bu nga xamné nak woné nañ ni mom mi di Bakary ama Papa Gassama jamono bi bokana ci memorable business ama people li nga xamné jamono bi ño gëna am mo popular si wall bi jamono bi gis nañ ki di Bakary Papa Gassama mu ngi tok ci 606 position bi la ki di Bakary Papa Gassama tok jamono bi ben tay ñu gis ki di ama Bakary Papa Gassama ñu nga xamné nak ñom ñoko top moy ñom ñu nga xamné ñu melni ñom Bill Gates ñom ño nekk ci kaw way nak contenté la ñu am ki di Bakary Papa Gassama boka ci ben rang ak ñom Bill Gates ñu nga xamné ñom ño gëna popular si walum li di business people jamono bi mom mi di Bakary Papa Gassama suñ ko xolé bu baaxa ba jamono bi won nañ ni mu ngi tok li di 6 position mom mi di Bakary ama Papa ama Gassama jogi ko fi ci biir li di Banjul mom mi di Bakary ama Papa Gassama nak gis nañ lu nga xamné mom la am ci walum li di height mom mi ngi am li di 2.90 la Bakary 2.79 la gis na ki di Bakary Papa Gassama amna ko 66k 3.53 ben tay nak nga am li di 23 mu tok 606 la ki di Bakary Papa Gassama ben tay suñu xolé ci rewi Gambie ñu nga xamné ñom ñoo gëna am popular gis nañ ne memorable people born present day in the Gambia 2022 nga xamne mom la kay di xibaar bi indi gis nañu nak jamono bi ki di Sawdawda mom mo nek force Adama Barrow president mo nek second Yaya Jame mo nek third ñi ay politician lañ Ansou Mana Mané mom nak won nañu Guinée Bissau way na xam nañ tamit amna tamit ab stool ci walu di Gambian mo nek number 4 Fatou Ben Souda politician number 5 business passion ci walum li di sport ki di Bakary ama Papa Gassama mo tok li di number 6 ben tay ñu gis ki di Moussa Baro number 7 Omar Koli number 8 Modou Cissé Zico number 9 Jessouma Seydi Ndour number 10 athlete ben tay ñu gis ki di Modou Cheikh Baro number 11 li mo nekat nga xamne rek mu ngi xew jamono bi ci walum li di ama askan bi ci wal fi ci bi li di rewi ama Gambia kon nak li mo nekkal nga xamne rek am nañ ko jamono bi si walum ki di ama Papa ama Gassama
ci lepp lu nga xamni won ngeen ko xam ci domi gambe mu nga xamni rek mu ngi dem ci walum li di ama wol ama cop bi kon nak ki moy Bakary Papa Gassama di dem ci wol cop bi yaakar na ne gambeen ci war nañ ko bayel bu baaxa ba mu bok ci ñu nga xamni ño gëna population wol bi li nekkal lu nga xamni rek ne gestu nañ ko gis nañ lu wër la mom mi di Bakary Papa Gassama di dem officiel fofu ci beeli di kata bi moy ñettal yoonam mu dem ci li di wol cop bi kon koku moy ki di Bakary ama Papa Gassama